salaamaaleykum ñu ñaaw si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar te di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh bi. di ñaan suñu ñi ñuy seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi pour abonné wu si suñu page YouTube bi. suñu adresse ba tey nekk fële ca benn baak yàgg ma sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek feebaru ngelaw. waaw tey dinañ ci ñëw dinañ ci waxtaan lu am solo bu baax te di wax nag émission wu tey bi li tax muy gën a neex mooy yeneen ak yeneen dafay na la ñëw. ndax émission fam ma fekkee la waaw ndeysaan yu bëri jaar fi. yal na yàlla di bàcc lépp nag la ñuy wax. amiin te it képp ku aajoom narul faju yàlla bu ñu gisee. comme na ma ko doon ñaanee saa su ne. te it moo tax lépp rek sant moo tax ma koy wax saa su ne ku aajoom narul faju duñ tegante bët ak pexe bu mënti def. waaw daa am ñu jaar ci daara ji. dégg nga te nag di wax ne wàllum ngelaw sonal na nit ñi sonalaay goo xam ni foo ko takk weesu na ko waaye nag dafa am ay façon. am mbiri tëb rek ñëw. bu nekkee ki nga xam ni ngelaw gi ko dal rab boppam moo ko def ngelaw loolu fi mu ko njëkk a sentir mooy ci tànk bi lay jóge di jëm ci kaw doq gi dégg nga mel ni luy daw ci ginnaaw gi am ngelaw goo xam ne nag nit ki du rab boppam moo ko def waaye ngelawu nitu guddi la boobu ci biir bi lay des def ko xeeru biir bi dëgër këcc mu mel ni ku lekk tooke. dégg nga boobu mooy ngelaw bi nga xam ne nitu guddi moo ko def kooku da lay fiir moo xam ngay lekk ci restaurant wala ngay lekk si dara mu wax la muy wax sànni ko ci lekk gi bu ko sànnee ci lekk gi yow nga lekkaale ko ngelaw loolu ndax mënoo ko gis baatin la waaye boo ko lekkee da nga sentir lu sedd jaar fii sa put gi te donte lekk gi lekk gu tàngal waxoon naa fi ni nitu guddi heure bu la fekkee ba nar laa jàpp yaramam day sedd mënul tàng yaramam day sedd dégg nga moo waral nit ñi di bàyyi xel bu baax foofu ngay xamee ni lekk nga loo waruta lekk bu nekkee nag ngelaw bi nga xam ne nag jinne joo dajeeg la mu sànni la ko ngelaw loolu ni nga koy njëkk a xamee mooy ngelaw li buy ñëw day gëlëmal say bët bu ngelaw li di la dugg day mel sa bëti dañ ko muri ko sa bëti du neex bu baax kooku mooy ngelaw bi jinne def bu timis jotee rek bopp ba di toj di métti ba sonal la dégg nga seede yàlla moo waral ngelaw bi nga xam ni sa jinne moo la ko def ngelaw loolu jafewut ak dindi dégg nga xam nga kay ban ngelaw moo gën a bon mooy ngelawu ko gaawut jàpp waaye bu jàppee baaxut waaw te daa yomb ndeysaan dama jugee buun daal di doon defar sama estere la xaw ma bu ma juumul am kayit bu ma doon lijjanti ma jël taxi bi wax ma wax yu doy waa sax ba ma xaw a mer ndeysaan ma wàcc am na ñetti jaaro yu ma daan takk ñetti jaaro yu dansa la waaw jaaro yu benn bi përëm la benn bi xànjar benn bi weñ secret la de pour yow miy dóor ngelaw yi attan sa loxo bi xoolal gis nga taximaan bi ba ma waxee ba avancé maa ngi mer ba wàcc mu tooñ ma mer ba wàcc te taximaan dañ daan yaru waaye kooku xëy na bés boobu yàlla moo ma waroon a nattu xool fan laa toll ak sama ngëm fan la toll yàlla noonu lay nattoo nit ma daal yëkkati sama baaraam bi dem ba koy kal ma ne naa wàccee waat ndax lu tax sama nijaay daa am kàddu gu ma dénk ne ma gis nga ki xam dëgg xol ba warul gaaw a tàng ma xam ni man kii tooñ bi ma tooñ ni man dama ko mérito ndax yàlla ak may tese di ma xool ma wàccee sama baaraam sant yàlla ak jour boobu jëlaatuma oto damaa dox buun ba benn baraat lépp rek ci yoon maa ngi sant yàlla ci ba ma tegee nattu gi ba xamal ma nattu gi nan laa koy nangoo ndax dama koo war a tegoo
jour dama koo sante yàlla ba àgg moonte nature ku tàng laa yor waaye dama ko muñ santee ko yàlla si ba ma mayee xolu muñ loolu yombul. waaw bés boobu laa waat ni du ma xeex mukk ci sama dooleeg bopp mukk du ma ko ña même bu ma nit tooñee def ma lu ma métti am na ku ma fi mësoon def lu ma métti mais dama ne naa ko jéggal te yàlla rek tax benn jigéen mës sama woo gis nga jigéen jooju ba ma woowee waxee wax ak ma bu ñàkk keesa dama yow de bu ma la woowee nangam ak naan di la laaj question rek nga ne ma damaa jàpp dangaa ñàkk kees rek ma mer wax la may wax rek dóor ko ci miir bi gis nga fu ma ko dóoroon ci miir bi dafa xar wallahi bak Sëñ Tuubaa secret bii caaxaan de fi ma ko dóoroon ci miir bi dafa xar bi yal na yàlla di suturaal nit yal na yàlla di suturaal nit ndax yar lu mu la may du la ko xañ waaw bés boobu gis nga jamono yooyu fa ma tolloon ak jamono yi bokkut waaw boobu da ngay dal ñu ànd daloo ma duma noonu laa doon doxe waaye dama xam ni yàlla warulaa may dara nga war a wàccee abaisser sa bopp si di ko utiliser si jaamam yàlla li mu gën a bëgg mooy nit kon deel am yërmande ci nit ñi kon yàlla nañu yàlla musal si di jëfandikoo suñu xam-xam si luy yàq nit yàlla nañ ci yàlla musal te may ñu xolu muñ ba natt gum ñu teg di ñu tase ñu mën koo dékku kon loolu jar naa ñaan dégg nga ci ngelaw lañ jëm ba tey rek waaw gis nga ko ut neefere mbaam ngonk dama la koy wax di la ko waxaat te di la ko répété waat nga wut neefere mbaam ngonk nga daal di wut fuuf ak suuru nga boolee ñett yooyu di ko sangu ci suulu ci ngelaw lu mu la jàpp-jàpp bàyyi la waaw munu jëm ak lenn ngelaw loolu lu mu la jàpp-jàpp bàyyi la waaye bi nit def faaw mu ñu génnee ko sarax faaw mu am fa mu tegu gis nga ndaw soosu bu ma bàyyi woon loolu dem wallaahi day faatu balaa ngoon si misaal bi ma lay jox rek tàkkusaan dafa maa woo baalu ma ak moo tax nit bu mu def ak heure nga dalanteeg moom gis nga miir boobu noonu bu ma bàyyi woon la ma dóor ci miir bi mu dem ci moom ci boppam balaa ngoon jooju di jot mu faatu waaw léegi bu ma ko bàyyi woon mu faatu léegi moom mu dee ci boppam te réccu war a ñëw nit day juum man mii damay juum ëllëg damay ami njaboot benn waaye daf maa wax ne ma ku la am benn waaye dafa am lu mu defoon ci benn natt bu ma bokkoon loolu yàgg na ay 2012 am benn natt bu ma bokkoon mu war maa teggi nax ñu suñu benn xaalis waaye sama koy wax benn waaye ji ne ma man bu ma doon yow ma pelante ko ma ne ko loolu laa mujjee xalaat ci sama àdduna mooy watat nit yóbbu ko kaso ma ne ko dëgg la jamono jooju laa gën a nekk gone mais xam nga lu ma doon sóor dama doon dégg naan loo def njabootu jàmbur dañu ko def sa njaboot moo tax ma doon sóor ni bu ma yóbbu doomu jàmbur kaso ngir alalu àdduna ji ëllëg dinañ yóbbu sama njaboot te sama njaboot laa gën a bëgg sama bopp kon nag naa muñal sama bopp te boobu laay gën a nekk gone lu yéeme laa lay wax moo tax yàlla bu la naree suturaal da lay may xel mu ñaw kon yàlla nañu yàlla di yaral boppam ndax loolu rek a jara ñaan dégg nga te nit ñi gis nga Sëñ Tuubaa fi mu rawee ñëpp yërmande ci doomi aadama ak lu waay mën a wax murit dëgg xam nga luy murit mooy kii la dàq yërëm doomi aadama murit koo gis muy woote woo murit ba noppi amul yërmande si doomu aadama yi wala di gaawanteel ñoom kooku du murit te du ko mës a jege ndax murit du leehi lañ wax mooy ki nam ma jëm ci yoonu bi yàlla ku jëm nag ci yoonu bi yàlla dafa moom li mu gën a bëgg mooy doomi aadama kon nag na nga jël doomi aadama yi nga yëkkati leen dégg nga teg leen ci kaw def leen ak tiijaan yi nga def leen ñoo xam ne ñu tegu ci kaw ni ak mbaxana ni muy tegoo kon gis nga nit doomi aadama bi da nga war a bëgg ñëpp am yërmande si ñëpp boo ko defee doo sonn doo yàqal kenn te doo xalaat lu bon ci lenn gis nga waxoon naa ko waxati ko gis nga sëriñ boo xam ne dafa déddale ñaari nit bu nit ki ñee sëriñ boobu nit dalay woo ne leen damaa bëgg nga déddal leen ma kii dama cee dàq nit gis nga man bu yaboo ngeen ku ñëw moo xam ku ñëwut baax na waaye ay déddale nangam ak nangam bu nekkee mën nga yaakaar ci man demal ci beneen sëriñ mu liggéeyal la ko bul ma ko wax ndax luy yàq man jubuma ci ñaari ñii sëy mu ne la ma nangam ak nangam ma ne ko jugal ñibbi alal li àdduna gii wallaahi alal jooju ku ko lekk fajoo ko kon ku ñu déddale bu mu la métti xamal ni sëñ boobu du ko lekk mënul rees kon nag ne ci nit ñi bàyyi xel bu baax gis nga am na loo xam ne moo war a nelaw ci nit ki xam nga mooy lan mooy dignité danga war a am dignité bu rido yi wàccee alal du mu bari ak lu ñu la proposé bul yàqal doomi aadama yi kon yàlla nañu yàlla di yaral boppam te suturaalal ñu boppam dégg nga di la dénk yooyu
kon na nit ñi di jël neefere mbaam konk di ko boole suuruur ak fuuf di ko suuroo di ci sangu ngelaw dina leen bàyyi bu tawee mu ñëw ci daara ji ñu génnee ko ba mu set wecc. yàlla na yàlla sàmm aar sëñ bi ñuy rafetlu waxtaan bu baax a baax ndax njëriñ gi si nekk di wax suñu téléspectateur ñi ñuy seetaan rek adresse bi moo nekk ba tey benn braak wetu hôpital yàgg maar soo wootee si numéro yi nekk si écrité muy 78 287 25 44 77 853 67 95 ñu ñëw jël si la faj sa aajo ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.